jóg leen taxaw jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fàllilu. mbokk jullit yi mbokk talibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullah ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des Mourides yal na fi yàgg lool te ànd ak wér ak ci ndigalu Serigne Abo Mbacké Fallilou xalifa Serigne Fallilou Mbacké Khadimu Rasul ci kilifte fu mboolem jabootuk Serigne Fallilou Mbacké ci njiital Serigne Abdoul Fatah Mbacké Fallilou ak ci teewaayam Serigne Djili Fatah Mbacké Fallilou ak fédération daayira Saadixiina wa Saadixaati soppey Serigne Fallilou yi ñoo am mbégte di leen yëgal ak di leen woo ci bésu fàttaliku Serigne Fallilou Mbacké Khadimu Rasul bi nu baaxoo amal ci CICES Dakar di bés bu mandargal fàttaliku mbedd mënu di pe Serigne Fallilou Mbacké ca Parcelles Assainies di angle Serigne Fallou tàmbale ko ci Serigne bi yem ci Serigne bi ren di 19e édition bi ñu di ko amal fukki fan ak juróom-ñett ci weeru novembre 2023 ca CICES tuddee ko imam yi 4e xalif général des Mourides Serigne Abdoul Khadir Mbacké Khadimu Rasul di ci fàttali ko ñaanal Serigne Mame Mor Mbacké Fallilou mi daan jiite bés bi daan ko ànd ak njaboot gi ak taalibe yi programme bi nii lay tëddee bu ñu xëyee 8h ba 10h njàngum alxuraanu karim ak durus xasida 10h ñu dalal invité yi ak daayira yi midi Serigne Djili Fatah Mbacké Fallilou yegg si CICES ñu tàmbalee ziyaar yi 14h bende yi 15h kuréelu xasida yi ak daayira yi ñu toftal ci waxtaanu diine wu am solo ci dund liggéey ak njàngalem Serigne Fallilou Mbacké 16h cérémonie officielle bi buñ ca noppee ñaanal mbooloo mi ñaanal réew mi ñu yeewi ku ba déwénati incha allah bokk talibe yi bés bangoog bésu fàttaliku ki jara fàttaliku borom na am mu am 2e xalif général des Mourides borom Touba Serigne Fallilou Mbacké Khadimu Rasul muy bésub sant di bésu pajum ajo 19e édition bi samedi fukki fan ak juróom-ñett ci weeru novembre 2023 ci CICES Dakar Serigne Djili Fatah Mbacké Fallilou di ko yëgal njabootu Serigne Touba gépp mboolem cheikhu yoon wi soppey Serigne Fallou yi mboolem talibe yi ci biir réew mi ak bitim réew daayira yi fédération yi këru diine yi autorité administrative yi xarit yi ak wëllëre yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh